wax naa leen ci Saragossa keroog ne leen am na koo xam ne ba ko sëñ Touba ne ca gànnaar yow loo bëgg ma defal la ko mun a jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel di ci law damel samba yaaya faal isa ji fati pendaay la sukaabe ngoone jeey di fàttalee dafa baax la répétition est pédagogique bi ko tubaab laata wax fekk na alquran ne wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin kon ñu ngi leen di fàttali ne ci jàmm rek la jullit xaj ci jàmm rek la nit xaj lii ñuy dox yëpp ak lii ñuy yëngu yëpp bëgg jàmmi àdduna ak alaxira rek a tax topp gi ñu topp lislaam topp gi ñu topp sëriñ topp gi ñu topp Cheikh Ibra kenn ku ci jublu dara lu dul bëgg am jàmmi àdduna ak alaxira amul loolu rek la ñëpp di wut sëriñ bi tamit na ñëpp xam ne loolu la ñëpp àndeek moom bëgg yàlla jàmmal na ci suñuy xel ndax dafa bokk ci li nga xam ne dinañ ci sànni ay kàddu mooy xel ni mu gaawee ak ni mu réye ak ni mu naqaree téye sëriñ bi bokk na ci ñi nga xam ne dañuy defar xelu nit ba nit ki moom am xelam mën koo jëme ci borom sëriñ Tuubaa bokk na ci ñi nga xam ne soo leen toppee te topp leen ni nga leen war a toppee day defar sa xol xol boo gisee arab di ko wooye xalbu li mu dul toog benn place moo tax yaram yëpp di nga gis mu ne tekk waaye xol moom danaan tëf rek di yëngatu te su noppee yëngatu xamal ne lépp jeex na xol boobu loolu tax ñu tudde ko xalbu ci arab li muy wëlbatiku moo tax bu ko defee foofu nga koy gis lu naqaree téye la waaw kon noo ngi leen di sant bu baax a baax di gërëm ñëpp ci teewaay bi kilifa yi fi teew lim nañ leen léegi doomi sëriñ Dame Atta mu ngi fi teew ak ay mbokkam ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jox taxawaay ak wàccuwaayu sëriñ bi di nuyu nag sëriñ Xalifa Fall mi nga xam ne mooy doomu sëñ Modou Moustapha Fall mooy caatam moom mi toog mooy caatu sëñ Modou Moustapha Fall mi jëkk a toogal Cheikh Ibra bu ko defee muy loo xamante ne waa kër sëriñ baa ngi fi ci góor ak jigéen moom i tamit mu teewal fi waa kër Cheikh Ibra fi mu toll nii du doomi sëñ Cheikh Jëmb moom mi ngay gis ne du doomam du sëtam rakkam la mook sëñ Cheikh Jëmb bokk benn baay kii toog mook sëñ Cheikh Fall baay góor ñoo bokk benn baay mook sëñ Modou Aminta Fall ñoo bokk benn baay kon defe naa ne bu fi teewee teewal na fi yoon wi yëpp rawatina nag mu fekk fi ay kilifaam danañ wax jottali nuyoo yi nga xam ne moom la joxe jëli ko sëriñ Cheikh Jëmb wax ne mu ngi koy jottali mbooloom yëpp di xamle ne ñëw gi mu ñëw fii mbégte mu mag la ci moom te it lu rëy la ci moom moo ma ko wax léegi te it mu ngi ñaan ku fi teew suñ borom faj sa aajo ci lu nëbb ak ci lu feeñ wa ma zalika ala llahi bi aziz loolu mu wax ku ne xam na ne yomb na yàlla lool kon mu ngi gërëm ñi jiite daayira bi nee na mu ngi gërëm mag ñi di gërëm jigéen ñi ci turu sëriñ Muntaxa ak turu sëriñ Cheikh Jëmb ak turu mbàkke yu baax yi fi toog ñun tam seen kaddu day duggaat rek ci biir kaddu sëñ Xalifa gi ndax sëñ Xalifa mën na leen a waxal ñoom ndax nituk Cheikh Ibra fu mu fekk kook sëñ Touba mën na ko jottalil ay kàddoom mën na taxawaayam ndax loolu dañ ko liggéey démb tey soog a ñëw kon noo ngi jottali nuyoo yooyu di jottali suñu nuyoo bopp sëriñ Xalifa mii ngeen gis mu toog man mi bi may jébbalu ci kanamam la kii ngeen gis mu toog ni bi may jébbalu mi ngi toog nga xam ne
amul lu mu xamul ci man sama mbir ci njëlbeen la ko fekke ba tey jii te yàlla na yàgg waaw dara ump ko ci sama doxin te it ku am ngërëmal ay magam la fi nga koy gis nii ndax dama fekke mu topp magam toppi mu rafet ba am ngërëmam kon ñoo ngi koy gërëm bu baax faal di ñaan yàlla fa guddal fanam te may ko wér ci barkeb yoonu murit yépp barkeb Cheikh Muntaxa li mat a wax mooy sëriñ bi fokk ñu koy fàttaliku di xam lu ko andi ci jamono ba tax mu andiwaale lii mu andiwaale lépp te kenn mënu koo matal loolu lu mat a wax la xanaa xamu leen ne sëñ Touba am na nit ku bind benn téere boo xam ne am na ëpp na juróomi téeméeri këyit ka jëkk a baax ci lislaam ba ka mujje baax sa histoire def na ko ci daal ne waaye ñëpp ku fi mas a jaar am na kuy ñëw koo xam ne xaw ma fu muy génne xaw ma ku mu doon waaye ñoom ñëpp ci biir kooku lañ nekk dinaa leen wax téere bi de mu ngi tudd Lawaaxi il Axyaar bu imam Shahraani sëriñ Musaa Ka sax misaal nañu ko ni imam Shahraani Kamal téereem ba bàmbalay misaal giñ na ne mooy aboo rijaal xut buy woon ci xarnu gis nga kooku dund sëñ Tuubaa la ca gën a néew suñ borom won na ko te fekkewul sëriñ bi mu bind lépp fii ne li ko tàmbalee bi sëñ bi feeñe ba bi mu demee ci géej gi ba bi mu dellusee bi mu demee gànnaar bi mu dem Jolof lu fi sëñ Tuubaa def bindoon na ko te boobu ñëwagul sëñ bi ñëwagul xam nga loolu wér de waaw moo tax sëñ Bàmba sëñ Musaa Ka ne téeréem ba bàmbalay misaal giñ na ne mooy aboo rijaal xut bu yi woon ci xarnu ma ngay wax ci téere ba ay waxin yoo xam ne tey jii su fekkonte ne nekkul ci téere ab arab bind ko soo ko waxoon ñu ne kii dafay daanu te nee na moom wan nañ ko leerug sëriñ bi wan ko mooy kan mu ne am na ñu koy topp déglu leen bu baax li ma leen di wax nee na sëriñ boobu bu ñëwee am na ñu koy topp leeram day faat ñoo ñëpp te ñu ngi dund dégg ngeen waxin boobu nee na ñi ëpp ciw nitam ñi am ngërëmam da nga leen di gis ñuy dox ni faatu nañ bu yàgg te ñu ngi dund moom moo ko wax loolu ku ko xamul am na lu murit di def doo xam lu tax daan ne suñ borom xamal na ma ne kooku innakum lan taraw na rabbakum xataa tamuutu ja yont bi waxoon te dégguñu ko jëmm joojoo koy misaal yont bi dafa newoon du ngeen gis seen borom fekk faatuwu leen nee na ñëpp di xaar bés pénc ndekete am na ñuy gis seen borom fii faatu maxanaa sëñ Bay Sarr sëñ bi danoon tël mën a yàllaa ngi dégg ngeen ko xam ngeen lu tax mu daan ko wax dafa faatu maxanaa jëmmam nekkatul sëñ bi noonu la daan def dala daan fekk raxas la ba nga set fóot la duy la ba ngay yàllay kese mu taggale la ak lépp luy caaxaan ak lu ban nga nekk ci biir nit ñi fekk yow yaa ngi sa borom nga xam ne gis nga sa borom te faatu woon nee na loolu mooy seexal xamoon ngeen loolu waxuñu seex yi léegi de seex bu mel ni sëñ Njaga Jóob jëkki-jëkki rek ne man seexal nañ ma biig la ma sëñ bi feeñu waxul seexal yooyu dama bëgg nag ngeen di déglu bu baax a baax li ñuy wax ndax ñun addiisunu dañuy wax lu ñuy jariñoo ñun ñëpp yaa ngi dégg sëñ Bay Sarr ku ne xam na ne moo gën a gudd fan ci yoonu murit xamoon ngeen ne dund na téeméeri at ak fanweer yu teg waaye déglu leen li ko sëñ Tuubaa laaj Ababacar dangaa bëgg ñu sof la wala ñu tasar takkaat la loolu ku ko mën ci nit ku defe ne nit nga wala ñu ne tëkkale kenn mu ngi juum dégg jàkkaarloog nit ne ko ma sof la wala ma tas la tasar takkaat la bu la gënal sëñ Bay Sarr ne ko tas ma tasar takkaat ma mag ngi am ful la waay murit noonu lay mel murit day am fu muy toll xam nga ne ñooñu li sëriñ bi baax defar nañ seen bopp ba bu waxee ñoom ñu mën a xam fa ñuy ne
te foofu la murit war a ne baaxuk sëñ bi warta betti ab murit war na defar boppam ba baaxuk sëriñ bi bu ne bëri jëm si ci moom rek fekk mu ne fa mu war a ne waaw loolu mooy murit de da ngay waajal sa bopp ba yekk sëriñ bi bu naree yekk ci yow bu ñëwee rek fekk ndab li mel na mu war a mel def la mu war a def looloo waral ñuy dajaloo nii ak di waxtaani sëriñ bi ne ko kon Ababacar dinañ la tasar takkaat la ci biir tasar takkaat boobu nag ci la yeewoo naan yàllaa ngi ndax sëñ Bay Saar ne la woon na loolu ñu bari xamul sëñ Tuubaa kenn du ko tëkkale kenn sëñ Bay Saar faatu woon na xamoon ngeen loolu damay joxe exemple rek maa ngi ñëw benn exemple rek laa ci joxe ndax sëriñ Tuubaa lim joxe ci exemple bari na te kooku ma leen di wax waxoon na loolu ci sëñ Tuubaa nee na nguurug suñ borom gi kooku bis bu ñëwee nguurug suñ borom gi amu ci fu muy yem sëñ Fallu ñu ngi wax na ko sax waaye sëñ bi bind na ko yaa maalikal mulki lii wasaxta duuna jawwan fil mulki wal malakooti dahra yàlla nee na nguurug yàlla gi ci kaw ak gi ci suuf fenn fu ma ci mënul lu ma neex amul te kat dafa jàkkaarloog yàlla xam na ne loolu du problème mu nit ñi yàlla lay waxal waxul ak nit ñi yéen laay waxal nguurug suñu borom nii laa ci demee waxul loolu dana yaa maalikal mulk yow yàlla yow laay waxal yow yaay buur yi léegi li nga ma defal laay wax lii wasaxta yaatalal nga ma duuna jawwante dootoo xatal fil mulki wal malakooti nguur yi nga am yëpp ci kaw ak suuf daxara nag te amul fu mu yem waaw ñu bari xamuñu ne sëñ Mbay Saar suñuy nopp moo mag sax soxna Jaara waaw dafa am murit yoo xam ne fokk ñu leen di fàttalee léegi nag kooku dafa wax ci tiiri ba loo xam ne lu doy waar la dane al karimul xakimul haadi na ngeen ma déglu baax li may wax al karimul xakimul haadi mu ne yàlla mi tedd bi di ko xeriñ ki di ko jub ki day jubal isa taxawala ila naas yéen ñi nit ñi maa ngi leen di laaj bu ko neexoon du jékki-jékki rek ne jaliñ ci nit ñi moom yàlla te kokkat ba mu koy wax laa la wax sëñ bi feeñagul te sëñ bi ñetti tur yàlla loolu la ëpp lu mu defaree nit karim ñun ñëpp ci teraangam la ñuy dund dëgg la wala dund ba xoolal ñiy dund ci teraanga sëñ Tuubaa niñ toll te bind na ko nee na saa al ilaahu annani mukarram xillun wa xibbun wa bihi yukarram soob na yàlla ba noppi teraanga ci man la lay jeexe man maa mën a teral nit nee na teraanga fii ak àdduna ak barsax man mii la ko yàlla jox man mii maa mën a teral doomu aadama xoolal ni muy terale nit doo ko gis fenn mu ne al karimu xakim xikma bi murit yi doxe jéggi na téere yi xanaa xamoo murit dana jàng xami téere xam fiq xam tasawuf waaye la ko sëriñ bii xamal dëgg du ne ci téere murit yi dëgg laa wax murit saadix dëgg la ko sëriñ bii xamal ñemoo ko wax ci biir nit murit yi nga gis nii am na ci ñoo xam ne buñ jógoon fii wax la lu ñu gis luñ leen wan ci yàlla du xaj sa nopp du xaj sa bopp xikmatu xakim sëriñ Tuubaa tur woowu da cee def lu ne kooku ne ñetti tur yooyu alhaadi nee na jubbanti nit nag ak jubal ko sun borom a ko moom waaye da ko teg ci loxoom hadaani alhaadi bi jaayil haadi jeex na sun borom da koo teg da ko jubal ci barkeb kiy jubal ba yëkkati njub teg ci loxoom li gën a jafe nag sëñ Tuubaa jubal nit lu ko yomb la sëñ Amadou Tasrif Sugu nee na ma ci kër Taala Seen ma siyaare si doomu sëñ Jéeri waa daal mu ne ma sëñ Tuubaa nee na ma bés Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñu jëkk ñu ni ñuy def ak kuréer
ma ne ko dañ lay gindi delloo la ca tàmbali ba jàngal la yee la yar la teg la ci yoon mu ne ko jàmbaar lañu de waaye man duma defe noonu Ahmadou man ku ñëw ci man foo toll ci bon ci saa si foofu ngay toll ci baax xam nga moo tax léeg-léeg ñu gis fii lu ñu jaaxal gis koo xam ne moom kañ la fi mel nii diw mii ni mu say-saye woon diw mii fi mu toll woon ci mbon ak diw ni daaw laa ko gisoon ren ma gis ko mu toll ci baax foo xam ne jaaxal na ma sëñ bi ne ko xam nga lu tax may def noonu sëñ Tuubaa ko wax sëñ am tasrif mu wax ma ko Ahmadou xam nga lu tax ma di ko def mu ne ko baax ak bon dañoo làng di dox foo toll ci baax rek foo toll ci bon rek am na bunt bu toll foofu ci baax fi saa si laa lay ubbil bunt bi rek nga duggee noonu ah boo bëggee toujours nga commencé balaa ngay léeg-léeg balaa ngay tàmbalee commencé faatu damaa toog di déglu rajo maag sëñ Cheikh Fall Baye góor rajo bi di wax ni magi kii toog benn waay ne maa ngi laaj man damaa am alal am na lopp juróom-ñetti fukki at dund ci leneen nag ma leen di laaj ah nan laa war a def te diine moo ne ci sama xol fi mu nekk ni te juróom-ñetti fukki at weesu naa ko te wératuma maa ngi toog ñuy déglu rajo waaja nekk fa moo tax am na kaa yoo xam ne jàngkat doog ko wax góor yàlla rek nga koy wax mu faj ko mu jeex dégg ngeen li waa ji wax nee na moom daa gudd fan juróom-ñetti fukki at weesu na ko bari na alal te wératul te lislaam daane ci xolam waaja nekk fanaan ko lu bon bon na ngay jàng ay kii ci laxdari yu kooku fu muy jànge laxdari na nga def nangam na nga jàng nangam gën jaa niiw nag na nga fexe ba xam alxuraan ñaari saar yooyu jàng nee na mu ngi koy yee sëñ Cheikh Fall ne waxul dëgg de da ko war ne jébbalu jul te li des ci sa alal nga jox ci sëñ Tuubaa rek kooku nee na am na alal wératul kooku nga xam ne boo demee jóg julli sax mënu nga naan ko laxdari mu ne ko sëñ Cheikh Fall ne waxul dëgg na ko ne na jébbulu te jël alalam jox ko sëñ Tuubaa ndax li ko dese bëreet loolu rek a gaaw ci moom waaw am na kaa yoo xam ne sëriñ bi rek ci mën dara bu ko defee nag mu ne alkarimul xakimul haadi isa taxawala ila naas dama leen jox turu téere na ngeen dem ngeen xool téere ba mu ne kooku bis bu ñëwee ci nit ñi zahiruhu ak saayiram abdun min ibadillahi saalihiina lay doon nee na jaam lay doon ci jaamu yàlla yu sell yi noonu rek ngeen koy jàppal waaye nag baatinuhu rabbun li naas wallaahi ci téere la rek mu ne kooku ngeen di gis mooy borom nit ñi maa la ko wax de man dama ci téere ba nga xool ko xam nga nit ñi téere rek la ñu gëm mu ne kooku seen boroom la demal ba wax ne zimaamul wara asri la dallaay fi yëddi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an na su bindeef yëpp mi ngi sama loxo bi te kooku waxoon na ko bu yàgg waaw bindeef yëpp ñu ngi ci loxol sëñ Tuubaa te sama borom faye na ko te moo ko bind zimaamul waraa la wax waxul zimaamul muridi de nosu bindeef yi mu ngi sama loxo daan ne muluku zamaani li ulinu bila azal bi mati suja am qaahiran lam yunaasiw ci mawaahibul ilaahiya mu ne nguur yi ngeen di gis ci jamono yëpp li des ci jamono yonent bi nee na ma ku falooti ci àdduna yaa ko fa moom moo ko bind ci mawaahibul ilaahiya man waxuma ko moo ko bind nguur yëpp ci sama loxo la tegu nit ñi dañoo war a xam li lu xew xàmmee ko Sëriñ Tuubaa mbiram lu ci bari yàlla bind na ko Cheikh Omar Fuuti yu maa ngi nettali Makka la ko sun borom wane mbirum sëñ Tuubaa
nee na mu gis ñu bare am na ci band yu ma ko nettali ñi nga taxaw nit ñi ñuul kukk di wax kenn dégluwul sa morom mu ne suñ borom ñi ñan la mu ne ko seen wax ju bari ji ñooy mujjee sama mbir de sama mbir ci àdduna fi nga leen di gis noonu nag benn sikki la ñu am duñ dégloonte waaye nag sama mbir ci seen loxo lay mujj de ñooñu nga gis mu ne ko fuñ ne mu ne ko sowu jant daal di ne ko seen njiit mooy Ahmadou Bamba nee na keroog la njëkk dégg turu sëñ Touba wala fa la njool Fuuta man am naa ko ba mu jeex sëñ Moussa Ka dafa taalif bi sëñ Cheikh Omar Fouti yu dikkee Mbàkke di wax nit ñi ne sëñ Touba dana ñëw wala fal baa ngi fi nga xam ne sëñ Moussa Ka bàyyi ci benn bis ak lu fa Cheikh Omar Fouti yu def di wax si waa Mbàkke ne Maam Mor Jaara Maam Mor Anta Sali ak waa kër gi ne leen sëñ Touba dana feeñ waaye bu ñëwee na ngeen ko wax balaay nangu dara na ma jëkk nangul sama njëbbal te nee leen ko na ma fay yoolu xam nga nitu yàlla fa muy waxee du bokk ak ñun na ma fay yoolu ku sukk ci kanamam dagg baatam jox ko addiya ne ko noonu laa duggee ci yoonam te fekkew ko moo tax bis penc di nga gis fu sëñ Tuubaa defal loo xam ne te gisul sëñ bi xam nga boo ko waxoon tey ñu ne waa jaa ngi wax waxi dof de sëñ Tuubaa fekkewul Badar te nee na ana waahidun minhum kenn laa ci ñoom xam nga yàlla amul démb amul tey amul ëllëg yàlla xamul lu paase xamul luy bëgg a ñëw loolu nit a koy xam ndax yàlla li paase ak liy bëgg a ñëw ak yëpp lijjanti na ko ba noppi kooku koy xamul loolu temps li ñuy wax temps ak espace yàlla xamu ko lépp ngi ci loxo mu téye sëñ Sàmbay mu baax mi da ko daan faral di wax yàlla na ko yàlla yokk leer ne yëpp daa dajandoo ci loxol yàlla amul démb amul tey amul ëllëg moo tax nga mën dégg ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri xayrun min alfi shahrin nga xam ne ay nit ñu fi jaaroon ba jàll dund juróom-ñetti fukki at yu teg di jihaat ci yàlla subaak ngoon yow nga di jullit ëllëg ñu fay la seenub yoon te benn guddi nga màggal yàlla noonu la mbiram di doxe léegi nag ma dellu si ka doon wax mu ne waaye nag kooku ñëw noonu nekk rabbun linnaas di borom nit ñi wala yarawnahu fi haadihi al ayshiya ila man maata mawtatal maanawiya waaye waa këram yëpp duñu xam loolu nag ñi ci faatu maxanaa di dund te faatu ñoo koy xam ñi mu jaarale foofu wax naa leen ci Saragossa keroog ne leen am na koo xam ne ba ko sëñ Touba ne ca gànnaar yow loo bëgg ma defal la ko mu ne ko xam yaay kan kilifa ga ma ko wax nee na ma kooku moom ci suba lañ ko rob ndax ku demul ci yàlla doo xam sëñ bi ku demul fële mënoo koo xam moo tax yem fi nga war a yem baax na de li Cheikh Ibrahima di wax xërërër bu jàngalekat bu mag bi nee na xër baax na waaye xërërër di ubbi bopp te léeg-léeg nga gis ku waxee noo xam ne man am na benn waaye xam naa yaram wettàng ci Italie ñuy waxtaan ba mu yàgg mu naan jigéen ñi yéen man ngeen a dem sax ba weesu maam Jaara ma ne ko déet yow mi xër nga di li sëñ Fallou Fall sa mag ju baax ja daa wax naan am na ñoo xam ne luñ baax bu ñu téyeloon seen borom kër 100 ans sàkket du tax ñu doon dara kon yëf yi jéem a roy baax na sëñ Cheikh Fall Baye góor nag newoon na ma njagal li gën a bon ci yoonu murit ngay toppandoo sëñ Touba ma ne ko toppandoo mu ne ma waaw sëñ Touba dañ koy roy kenn du ko toppandoo boo ko toppandoo da ngay doyee di moo ma ko wax ñoo xam ndax sëñ bi fii ne nii boo duggoon fee rek daal di muuru ba kenn du la gis di wax ni muy waxee def ni muy def nit ñi dañ naan kii wér na ndekki Cheikh Ibra trouvé na li gën a gaaw mooy doonub taalibe sëriñ bi loolu la soxla sëriñ bi soxlawul ku ko nuru sëñ bi xam nga lu mu soxla taalibe la soxla te Cheikh Rafal jàngale na ko ba noppi Cheikh Ibra nag mboolem melo yi nga xam ne
ci la nit di doone nit dëgg déglu leen li ma leen di wax waxuma nit kuy sañceeka di toilette ko yooyu taxul nga doon nit ni nit di doone nit dëgg moom la Cheikh Ibra jàngale mooy nit ki dellu ca la taxoon ñu bind ko yor melokaan wi suñ borom bëgg mu mel loolu mooy ak taalibe bi ba lu baax sosoo ba tey lu fi nit mas a def ci lu baax nit ñi xamuñu ne mu ngi ci biir li Cheikh Ibra def taxawaayu sahabatu rasul yëpp boo toppee dundam saaba bu fi mas a jaar boo toppee dundam te xam dunduk Cheikh Ibra da nga gis ne dund na dunduk saaba boobu Cheikh Ibra dundul dëggaluk Ababacar Sadiq ñuy leen ma loolu koo ko wax du ko weddi boo ne Cheikh Ibra dund na dëggaluk Ababacar Sadiq kenn du ko weddi njàmbaaru Seydina Omar na dund ko tabok Seydina Ousmane nag dund ko xam-xam bu jéggi dayo boo xamante ne bi kenn xamul fu mu tàmbalee fu mu yem ci Seydina Aliou Cheikh Ibra yoru ko nee na balaa ngeen doon xam ne ku sëñ Bamba am yamu maak moom ñu tëj ay armeel ba mu am téeméeri at wallaahi ku mu yar moo ma ko wax Baye Cheikh Njama ca Tuwaafaat Cheikh Ibra ne ñu tëj ay armeel téeméeri at kenn du fa suul ñu jal yax yëpp ne woo ma ñëw ne yax bu ne danaa wax fi mu féeti woon ci nit wax kooku ñaataat la dund wax ndax ma nga safara wala ma nga àjjana wax kuy ndeyam wax koy baayam Cheikh Ibra Fall neen téeméeri at buñ ko tëjoon ay armeel jal yax yi yax bu ne xam naa fu mu jóge kooku xam-xam bi mu yor xajul ci kaw suuf de moo tax nañ def li mu wax moo ñu gën a noppal tey ak ëllëg boo bëggee doon nit dëgg da ngay tënku ci melaw Cheikh Ibra doon nit ko am njariñ doon nit ko jub doon nit ko am fit doon nit ko am xam-xam doon nit koo xam ne àdduna du la fëkk sëñ Daam Abdourahman Lo wax na ci Minanu Baaxil Xaddim sëñ Bachir wax ko sëñ Daam Abdourahman Lo nee na Cheikh Ibra ku ma jaaxal la te nee na waaye nag dama koy dugal ci karamaat al adida yu sëñ Tuubaa yi rek dafa bari kéemaan ba kenn mënu ko natt nee na Cheikh Ibra Fall allazi yaqumu bi xidmati cheikh wa xidmatil muslimina kaw koo xam nag Cheikh Ibra nee na taxawaayu Cheikh Ibra yëpp ku di jullit boo ko xamee boo ko xamul liggéeyal na la nee na ci bi liggéey bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal na ñëpp mu ne li ma jaaxal nag mooy yu bokkul fu ñu jëm ni mu ko mënee boole ba boole leen fu ñu jëm sëñ Daam Abdourahman Lo ko wax de nee na Cheikh Ibra dara seeneew maanaam nu nit mën a mel nee na danga daan ñëw këram fekk fa ay murit yoo xam ne xanaa xamuloo ne Cheikh Ibra yoroon na taalibe yu mag yoo xamante ne seen digg ak yàlla dara doxu ci woon te bañ ko gisee dañoo daanu jox ko seen bopp ñoo xam ne liñ doon xam ci yàlla wala yii sax xamuñu ko sëñ Cheikh Fall nee na ma njaga ma ne ko waaw mu ne ma xam nga Baye Njagaloo sëñ bi xam na ko moo doon jëwriñu sëñ Cheikh Fall sëñ Cheikh Fall ne ma Baye Matarloo lañ ko daan woowee Baye Matarloo mu ne ma njaga nit musumaa jaaxal waaye kooku jaaxaloon na ma te taalibeeb Cheikh Ibrahima xam nga nu mu daan def da daan ngembu defe naa jot naa leen ko nettali da daan ngembu sol ay yëreem ne mu sukk ci Cheikh Ibrahima ne ko Matarloo ngemb li ngay ngemb ci biir loo ci jublu mu ne ko di waaj a bëri rek ko defe ne moroomam nga bu ma ko songee nekkati loolu rek a tax muy ngemb daana taxaw ay kilifa toog mu def nii loxo yi ne yéen ñëpp dëkk naa leen jaay naa leen baa jaay naa la baa la lay wax
suñu àggee ci siin te waxuma la ci diggante baag siin loo xamul ma bàyyi Cheikh Ibra doon sa taalibe nee nag baag siin ku ma fi waxtaanal diggante bi ma wax la loo xamul waaye nag am na benn bés mos naa leen ko nettali waaye nettaliwaat baax na waaye nag xam naa dana xaw a bàyyi faale saagawu ma nag waxuma dara na nit ñi dégg rek xam fu ñu wax ji jëm Baye Matar dafa jëloon karaw gi def ko noo xam ne doy na waar gars yi nañ bàyyi ku ñu gis naan seen bopp yeeg xam nga bari na ay wax léegi te yàlla moom waxul fenn ne bopp laay fay bopp bu set ak bu kii ak bopp bu jaxasoog bu jaxasoowul yàlla moom xam nga lu mu wax xol Baye Matar loo dafa romb ab sëriñ ba toog gaa yi wër ko sëñ mu nuyu sëñ ba sëñ bi ne ko xanaa Baye Fall nga mu ne ko waaw mu ne ko nag xam nga bopp bu set baax na ci diine demal nga raxas sa bopp bii te nga wat sa karaw gii te nga dem jaamu ji yàlla waaye xamul ki muy waxal Baye Matar loo ne ko set bopp matumaa jaay de ndax dëkk boo dem sa karaa fa gën a set bopp te dégâts boo digg moom la waaw xam naa li mu def ci dégâts bañ juddoo ba léegi mu ngi rajaxe rek te set bopp moom moo ko gën a def ñëpp dama leen di wax ne li nga xam ne sax moom la doom aadama yi di tudd di am nuñ koy tudde di am nuñ koy tërale dama ne loolu sax nit ñi dégguñu ko li ëpp ci nit ñi dégguñu Cheikh Ibra ko dégg gis nga bu ma sañoon waxuma ko ngir dara bu ma sañoon nit ñëpp dañuy maase déglu Cheikh Ibra te dégg ko fañ ko war a déglu ko nañ ko war a dégloo gis nga lii nit ñiy wax am na ko mës a ñëw ne ko dañuy defar néegu yàlla ma wax naa leen dañuy tabax néegu yàlla ñu bëgg faal njaga nga joxe ci Cheikh Ibra ne ko luy néegu yàlla mu ne ko dañuy tabax jàkka Cheikh Ibra ne ko danga naan néeg buñ tabax tuddee ko yàlla waaye yàlla ñaari néeg laa xam yu mu tabax dégg nga Cheikh Ibra te néeg yooyu di ko ci defal moo ko gënal biirub julli di ko jox mu lekk ndax foofu rek la bind ci nit def ko am pax def ko mbuus te def ci dara buy ñëw xanaa mooy defal leen ma ci nee na dee leen joxe ñam di dundale di dimbale nee na biir boo gisee yàlla def ko am pax Cheikh Ibra ne daa bëgg ngeen def daa ne foofu day kërëma ndax moo ko tabax def ko muy ak kër daan ne moo tax joxe ñam na ngeen ci góorgóorlu doom dégg nga daan ne bi ci des mooy xolub jullit bu laab nee na foofu néegu yàlla la boo ko serelee gis yàlla boo ko teddalee gis yàlla boo ko merloo gis yàlla nee na ñaar yooyu laa xam ci néegu yàlla xolub jullit bu sell ak biirub doomu aadama ne ñaari néeg yooyu laa gis mu tabax ko nee leen nag dañoo defar ab tabax rek tuddee ko yàlla ndax léeg-léeg nga gis jàkka joo xam ne la alxuraan wax rek allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu innahum la kaazibun laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yowm axaqu an taquuma fihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin sëñ Maxtaar maa ngi jéggulu ngir jëmmi maam Cheikh Ibra daa am loo xam ne bi ma nekkee Bologna Italie damaa ànd ak xaadim ba sët suñ Musaa Ka waaw lu toogandoo ca Bologne foofu Santa Cata Bolognaise waaw may diglu sa waxtaan ba waaw nga tàbbi ci diggante sëñ Fallu Mbàkke ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaw maam diggante sëñ Fallu Mbàkke ak maam Cheikh Ibrahima Fall laa bëggoon nga dimbali ma ki jëmmi sëñ Tuubaa rek am loo ma ci sarax donte ne ñaari minute la ma yóbbaale ko waaw waaw diggante sëñ Fallu
waaw xam nga am na waaw xam naa xataay bi. danañ ci wax musal ma ci rek. waaw dinaa la ci danañ ci kii bu soobee yàlla am luñ ci kii ndax diggante Cheikh Ibra ak sëñ Fallou moom. gone mënu ko xam. ndeysaan. mag ñi sax xamuñu nu mu tëdde ndax ëpp na déggug nit sëñ Fallou ak Cheikh Ibra laaw. nit ñi dañoo defe ne danoo xaritoo nii waaye fa ñu ànde sori na. Cheikh Ibra nee na doomi sëñ Bamba yëpp ba ma leen di xam nit ñi xamuñu sëñ Bamba ba di leen xam. te Abdou borom dër bi nee na. ànd na ma ak Cheikh Ibra ñetti yoon jamono. moo ko wax ku ma ko wax de. Cheikh Abdoulaye ne Cheikh Ibra mii ngeen di gis. ànd na ma ak moom ñetti yoon jamono. may wut baay bu mat baay. su ma wëri góor yàlla yi du ma gis ku ma mën a jur. muy wut sëriñ bu mat sëriñ du ko am nu bokk gisee dellu. nee na ba ci sëñ Bamba lañ daje mu mat ma bàyyi sëkk mat ko sëriñ. nee nu soog fee daje nee looloo ma dajale ak sëñ Abdoulaye ci sëñ Tuubaa. doomi sëñ bi kenn ku ci nekk ba leen Cheikh Ibra di xam. nit ñi xamuñu sëñ bi bay xam ndax sëñ bi doomam dana am. alhamdulilah. kenn koo ci tudd am na fu mu jaar ak moom foo xam ne dana weesu na déggub nit sëñ Fallou nag da cee raw moom Cheikh Ibra moom moo doon bëgg-bëggam sëñ Cheikh Mbay Yaaram nettali nanu ko. nee na sëriñ bi àgg na ci jël ndab jox jox Cheikh Ibra ne ko demal bokk ak sëñ Fallou sëñ Fallou demal nga bokk ak sa bàyyi Cheikh Ibra dem leen ngeen xéewlu loolu la wax. nee na ba nu ñëwee mu tànk raxasu mi jox ma ne ko ay ca mu ne ma déedéet xéewlul ba noppi nee ma ne ko déggoo li sëñ bi wax xoolal Cheikh Ibra ni mu déggee sëñ Cheikh Ibra ne ko lu sëñ bi wax. mu ne ko def ne nan xéewlu mu ne ko waaye waxul nu bokk yaa xanaa xamoon mbër moo fi rëy bañ naan la kar Cheikh Ibra Fall ngay laaji pexe Cheikh Ibra sëñ Tuubaa daana digal nit dara digal ko kooku du fexe ba xam lim ko wax xam nga loolu la mag ñuy wax bul dem di ko laaj de duy teggin demal nga wax ko Cheikh Ibra mu wax la lim wax te fekkewul biñ la koy wax nga ñëw mu ne dane nga def nangam de nga xam ne mboolem ndigal yi sëñ bi digal nit ñi sax da koy dégg fu mu mas a toll lu sëñ Tuubaa séq ak nit xam na ko wallaahi waaw lu sëñ Tuubaa séq ak nit Cheikh Ibra xam na ko fi mu toog yaa ngi dégg nee na sëñ Fallou di xewlu ba mu yàgg mu ne ko sëñ Cheikh Mbay Yaaram mën na ko nettal ne ko waaw yow bàyyi ba sëñ Tuubaa mii ba ngeen dalee ànd ak léegi lan moo soppi ko ci moom Cheikh Ibra ne ko man ab dof laa su ma la waxee koo dem nettali ko danaan la dof boobu Cheikh Ibra ne ko waaw waaye man sëñ Fallou ne ko waaye man nga tontu ma tontul nit rek mu ngi ko doon bëgg kii di nee na Cheikh Ibra ne ko xam nga téereem boobu ñuy wax Masaalikul Jinaana sëñ Fallou ne ko waaw mu ne ko kooku du téere sëñ Tuubaa la jëmmam la waaw Masaalik boo ko tàmbalee di nga xam ne fiq ak yooyu lay jàngale waaye jàng si jëmmi sëñ Tuubaa lay jàngale li mu raw nit ñi tey ak ëllëg ak ginnaaw suba déggoo sëñ Xalifa wax na léegi ne am na université yoo xam ne fi ne ci Europe jël nañu Masaalik boole ko ci seen njàngale léegi te Cheikh Ibra noonu na Masaalik muy sëñ Tuubaa ndax léeg-léeg mu jékki-jékki di ubbi Masaalik ngay séntu fiq mu ne la isrub ba ma uri fatan mu wax xaraa maa xaaba aman xabluhu wa asura góor yàlla li ñuy baax baax danañ jaar fi barab xool duñu gis dara benn waaye ñëw ne mi ngi nii ñu naa ko foo jaar ba gis ko xam nga loolu du fiq loolu du fiq de daan ne wis-wisal mooy jëkk waame waaye nag njariñ ci waame la ne nekkul ci wis-wisal xanaa loolu du fiq de boobu boppam lay wax nee na mu daal di ne ko lenn de jaaxal na ma bu jëkk di daawul muur bopp bi
ànd nañ ay yoon du muur bopp léegi nag yoon bii daal laa ñëw fekk muy muur ba bët yi rek ngay gis sëñ Fallu laaj ko loolu Cheikh Ibra wax ko loolu sëñ Cheikh Mbay Yaara mën na ko nettali nee na ba sëñ Fallu delloo sëñ Tuubaa da ko ne noo def ak sa Baay Ibra Fall mu ne ko moom de dafa ne bokkunu de mu ne ko lu mu la wax mu ne ko def ne yow waxoonu bokk da nga ne nen xéewul mu ne ci Ibra Fallum démb mi mooy mu tey mi rek ndeke digg na liñ doon wax moom kon ñooñu fa ñu àndee yàgg na de waaw sëñ Fallu nag boo ko dee rabat nii ci Cheikh Ibra sëñ Abo mii rek doy na ci misaal sëñ Abo Falil doy na sëkk misaal ci ñu xam ne Cheikh Ibra moom sax am na lu mu wax ci toogaayam bi ci kër sëñ Fallu waaye loolu kenn du ko wax ci rajo liggéeyu sëñ Modou Moustapha Fall ci sëñ Fallu moo tax mu doon xalifa sëñ Fallu loolu foofu laa yem daal ah waaw sëñ bi nee na doy na foofu doy naa yem ndax am na ci loolu kenn du ci àgg léeg-léeg nit wax ñu ne la yaa ngi xolli gunóor de te gunóor benn der la wóorul waaw kon nag nan góorgóorlu ñun ñëpp te xam ne lu dul doy loo ci am mu doy Cheikh Ibra nag yàgg naa leen wax te dinaa leen ko waxaat nee na lii ma woote muy yoonu Baay Faal ku ci tabbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla moom moo garanti ne ku ko topp tabbi nga ci baax waaw moo tax sëñ Mor Mbay Cissé dama ko nuyu mu ne ma xanaa Baay Faal nga ma ne ko waaw mu ne ma xam nga nu may xam ne Baay Faal la ma ne ko déedéet mu ne ma man gis naa ku ma fi nuyu bu ma xoolee jébbi ndekete moom loolu da koy xam dañ ciy bind ki jéggal nañ ko ba noppi su ma ko laajee rek mu ne ma kër Cheikh Ibra laa bokk sëñ Mor ma ko wax de daan ne ku ma gis ñu ne dinañu ko jéggal bu ma ko laajee mu ne ci murit gi loolu la wutale Baay Faal ak murit xam nga kuñ jéggal ba noppi ku bëgg a nekk fii naan yaa ngi lijjanti mbiram foo jëm yow te ngaa fexe ba danañ la jéggal ji wér yow te Cheikh Ibra moom njiggalu ñu ko topp lijjanti na ko bu yàgg loolu nag taxul ñu ne comme neex def la neex de waxuñu loolu de kuñ jéggal ba noppi yaa war a gën a wóor ñëpp yaa war a gën a jub ñëpp ba ñu xam ne jëmmi kuñ jéggal nga waaw waaw dangaa war a wane ne jéggal nañ la waaw kon nag yëf yi xat na te xam naa ne sëñ Mor daa war a ñëw te yëf yi di guddi na waaye ñoo ngi ñaanal ñëpp di sakku ci ñëpp ñaan te xam ne lu dul doy loo ci am mu doy Cheikh Ibra nag nit dana toog fii di jàng alxuraan ab Baay Faalam romb la di jëfe alxuraan ji nga naan tee moo jàng moo gën lii muy def te fekk moom yow li ngay jàng dañu bëggoon nga jëfe ko yow jëfewoo ko yaa ngi jàng moom mu ngi koy jëfe sëñ Modou Aminta Fall nettali naa leen ko ki ñëwoon di jàng nit ñi liggéey barabu Cheikh Ibra muy jàng sëñ Modou Aminta di ko xool rek mu defe ne sëñ bi daf koo yéem ndax gaa yi ko ci jàng ñaari téere rek defe ne yéem nga ñëpp déedéet du noonu sëñ Modou Aminta ne ko yow danga may jaaxal yow dangay ñëw fi ñuy jënde ngay ñaan fekk ñëpp di jënd marchandise maa ngi tege newoo ñaata la ngay ñaan maa bëgg nga dugg ci marché rek koo romb ne ko may ma ci li ngay jaay dañuy wujj génne la marché bi marchandise moom kenn du ko maye jaay rek lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna Cheikh Ibra daa xam ne lu wér loo yóbbu ci sa kanamu borom da nga koy jënd saxaabatu rasul yu jëkk yi yépp dañ koy jënd léegi nag la ñu tàmbali wut koppati comme ni ma koy waxe daal di wut sa mbasin bu baax toog ne kokk bu yéegal say tànk naan ne diine ji ñun ñoo tax mu agsi fi ban agsi la xawla wala quwwata illa billah waxoon naa leen ko Saragossa nee naa leen diini li ko andi fii mooy li Cheikh Ibra ne waaye diini ju noppi nga toilettu wut sa mbaxane mu rafet wut sa kurus toog di wax rek loolu andiwul diini fii mu ne de diini jënd la laaj te Cheikh Ibra jàngal nañu ni ñuy jënde kon ku bëgg boo teewee sa kanam borom am sa yëfi bopp yow moom jëndal
te Cheikh Ibra wan nañu kii yoru marchandise wan ñu nu ñuy jënd kon ñun ñëpp nañ fexe ba xam ne jënd moo wóor waaw am na bis ma dégg sëñ Cheikh Fall naan nit gis nga waa ji ñu ne waaw mu ne kii daal ku ma jaaxal la ñu ne ko lu tax mu ne moom daal dafa ma jaaxal moom daa fexe ba bokk te bokkul woon te kenn xamul li muy wax genn góor ne ko kon de Fall fexe ba bokk rek a wóor mu ne ko moom rek a wóor da ngay xam nooy bokkee rek yëf yii moom da ngay fexe ba bokk xam nooy bokkee rek bokk waaw yëf yi sëñ Tuubaa yi dafa yaatu boo xamee nooy bokke da nga bokk kon ñun ñëpp nañ fexe ba bokk waaw te bokk moom melo la ak doxin ak jëfin kon jërë ngeen jëf nga yemale ko foofu di ñaan yàlla mu boole ñu dimbali ñun ñëpp saahir ak baatin te nangul ñu ci barki sëriñ bi ak Cheikh Ibra waaw sëñ Xalifa nag mu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax waaw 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 da kàddu yi waaw kon ñu déglu sëñ Xalifa Fall waaw denc waxtaan bu rëy ci Seex Fall sëñ daam fekk naa ko saraw mu noonu si gisaa jën de Seex da ko woo da ko gisaa ni ngeen di toogee ci kanam si bi nga Fall noonu la koy laajal mu ko dangay sukk mel ni julli bay taay seen woo noonu di toog bu la yónnee ne nooy def mu nga Fall xam na ko mu ne ko dangay def ba daan ci géej gi da ngay daw ba daanu ji waaw mooy bu lam ti indiwu addi li nga joxee moom ko addi li Fall xanaa loo am waxaaj moom ko léegi addi li nga ko joxe mooy sawar da lay gane dugg sa kër nga doo génn kër nga bàyyi ko moom loolu la mu àggul est-ce que maanaam da nga joxe leen ba mu jeex bu mu jeex waaw waaw daa ilaha waaye si naa battali si nañ ñaan baax rek waaw kay waaw dara li mu denc ci Seex Ibra bëgg naa la waaw ma dem naa nga la ko jëf waaw jërëjëf Fall jërëjëfati Fall neex na lool si taay rek dafa waaye li wax moom lu leer la waaw lu leer la rek la jërëjëf jërëjëf Fall jërëjëf jeey fati pendala tugabe gone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel samba yaaya faal isa jeey fati pendaay la tugabe gone jeey